aqarra ku saxal bil wujubi ci warug julli wamtanaa te mu lànk min fi'liha ci ak defam wala lahu te déddi ko ñeel usrun ngànt yaqaw koo xam ne dana tabbi nee na koo xam ne dana julli war na koo xam ne dana julli war na xam nangu naa ne julli war na xam naa ko tamit waaye nag dama lànk du ma ko def te amul benn ngànt bu tax mu lànk bu ñu julli dofut dara jotut moom nangu na ne julli lu war la waaye dafa lànk buñ ko def kooku lu yàpp àtteem mu ne fa innahu naka moom mu wax xarun ku ñu yeexe la xataa yeji ba mu dikk waxtu salaati waxtu julli li qabulin ngir ak nangu xadru ji goo xam ne yaakaar def na ko nee na kooku dañ koy bàyyi dañ koy muñal bàyyi ba waxtu julli jot waxtu wi la ko def lànk ni du julli léegi nañ bàyyi ba aru julli jot aar bàyyi ba timis jot ba xam ndax dina julli wala déet ndax dañuy yaakaar ne bu timis jotee mën naa mën na ko julli waaw nee na summata yumaru topp def na digal bihaa ci julli gi aw tabqa ba mu des min ad-daruri ci darur ja rakaatun ab raka wa yabqa te mu des min gayri ma fatihatin ci ludul fatiha wala atidaal du caagine ak yemoo mooy taxaw bu jub ko këcc li ajli sawni damihi ngir ñoŋal deretam mooy ngir aar deretam bañ ko gaaw a tuur bilaa nakaal ci ludul tiis ci ludul mettital dafa xam ne kooku nga xam ne dañu julli war na waaye lànk naa du ma ko def te amul benn gànt bu tax mu def ko dañ koy bàyyi ba waxtu julli jot ngir yaakaar na su waxtu julli jotee mën a ngoo julli léegi dañ koy digal naan ko jullil su waxtu duggee danaan ko jullil di ko digal muy julli ba waxtu wi des lu tolloog ab raka daruri mooy fi nga xam ne soo ko jullit waxtu bi day génn su demee ba ak si catle nga xam ne léegi li fi des ab raka la nga fi des wala li fi des bu fi jàngi faatiha képp mu jeex wala bu taxawee yemoo taxaw jub kocc rek waxtu wi jeex te nangu wutu julli nag su boobaa nag ñu door a ñu dina wax léegi ni ñu koy def kon dañ koy wax ne ko dañ ko sant di julli daal dañ ko sant julli gi di ko digal muy julli ba dem ba nga xam ne waxtu wi li ci des tuuti rek la faatiha bu ko jàngoon mu jeex wala bu taxawoon yemoo rek taxaw temm rek mu jeex loolu lépp rek ngir bañ koo gaaw a rey soo àggee foofu nag te nangu wutu julli nag fayin abaan dem bañ na xatalahoo mu rey ko zul amri borom ndigal li muy kilifa ga kilifa jullit ñi nekk foofu barab bi loolu amee bi say fi ci jaasi xaddan ci gëtën mooy rey koo xam dañ koy rey nga xam ne nekkul dafa wedd yàlla waaye dafa def jullit bu def bàkkaar bu jar rey ñu rey ko rek duuna xatlu kufri ci lu dul rey ko yëfar léegi nag bu lànkee nag bu ñu julli nag sa boobaa léegi kilifa jullit ñi joxe ndigal nañ ko rey gëtën mooy rey ku def bàkkaar boo xam ne reyee ca war wala tooñ boo xam ne reyee ca war mais duñ ko rey comme jàpp ne ab yëfar la kon moo ko njëkkalee ñu waxoon ci ginnaaw kooku buñ ko rey moom ki ne julli warut kooku buñ ko rey dañ ko jàpp ab yëfar mais kii nag moom buñ ko rey dañ ko jàpp ab yëfar walaw tamit dama doonte rëccu na wa qaala te mu wax afaalu danaa def li xaw fi mahalakin ngir ragal alkande fa lay sa yuqbalu def ko nangu léegi nag buñ koy bëgg a rey mu rëccu naan bàyyi leen mu julli su ngeen bàyyi dinaa julli loolu tax ñu bàyyi ko ndax dañu xam ne tax mu koy wax mooy dafa bañ a dee mooy moo tax mu naan bàyyi leen mu julli kon tax ñu nangu waxam jooju teew lañ koy rey rek wala yéen du méng salaatahu ak julleem zu fadli borom ngëneel muy ku baax di koy yëkkoon ngir mu nekk zajiran di aji jajji lil misli jajji mooy xupp ragal loo lil misli ñeel ay moroomam bu ko defee bu ñu ko reyee ba pare nag ku baax du ko julli dañ seet imaamu dëkk bi wala kilifa gi nekk dëkk ba mu di ko jiite waaye nañu boo benn waay rek kenn ci nit ñi ku yamamaay rek mu jullee ko loolu lañ ci jublu mooy bëgg mu xupp ay moroomam boobu ëllëgee kenn du lànk julli bu ñu gisee ñu def ko loolu bu ëllëgee faatoo kenn ku baax teewu fa bu ëllëgee kenn du lànk julli wal xabru bàmmeel ba laa yutmasu defu ko maasale bal li fi nekk yu sannamu def na ko jal li annahu ngir naka moom muslimu ab jullit la inda shuyuux ci sëriñ si léegi bu ñu ko reyee ba noppi nag ba jël benn waaye mu jullee ko danañ ko suul bu ñu ko dee suul ba noppi nag bàmmeel bi jëruñu koy maasale jëruñu koy jekkal waaye nag xaw ñu jal ko ba ko gis xam ne fii nit a fi tëdd dañ ko def ab jal daal waaye jërut nañu koy maasale di ko yemal di ko jekkal di ko jar dañ ko def ab jal rek ba ko gis xam ne fii ab jullit la fii nit a fi tëdd ndax moom ab jullit la moom bokkut ku njëkk la nga xam ne buñ ko dee suul kenn koy bu jullit ñi mais kii moom ci armée lañ koy suul armée la jullit ñi nee na nas sa yaxal na mooy bind na
bidal xukmi ci bi la atte al imaamul awfi alayhi yàlla nekk ci moom ridwaanu muniri jëw fii ngërëmul aji leeral sama xol. nee na atte bi mu wax nag ki ko bind mooy al imaamul awfi kenn ci borom xam-xam yi bokk ci ngirum imam Malik la rahimahullah. ne yàlla na ko yàlla defal ngërëm yàlla mi nga xam ne moo leeral sama xol moo ko leeral yàlla na yàlla def ngërëm ci imaamul awfi ak mboolem sax ñu baax ñëpp rek.